ma di ànd ak yéen ci seen matinal lekket gi tey lundi 15 novembre 2021 dañu ngeen am ci seen première partie seen revue de presse ñu indi leen actualité yu gën a faar ci bés bi suivi d'un point d'actualité mu doon ab débat boo xamante ne dañuy waxtaane li gën a fës ci li yéenekaay yi xëyee tey di leen jox digg daje léegi-léegi bu ñu demee régie te ñëwaat. Alors bienvenue dans votre première partie matinale comme ni ma leen ko waxee léegi revue de presse lañ koy dooree ma ci ànd ak Mame Marème Ngom Mame Marème ça va. Ça va bien Ami. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. naka matinale bi. ça va alhamdulilah. yaa ngi géré. ça va. d'accord. bu mel ni tey gisuñu Marème ba. xanaa tey moom daf ñëw wéetal. alors nañ la bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi. yow téléspectateur baa ngi leen di nuyu tey nag liñ leen indiloon ci lu gën a fas yéenekaay yi mooy autorisation parallèle bi Macky Sall def moom mi ngi ñëw titre ne Macky entre dédit et aveu d'impuissance autorisation de création de liste parallèle dont Benno ba tey moom Walf Quotidien mi ngi ñëw ba tey ci chômage bi ba tey mi ngi ñëw ci xeexu chômage bi ñu dem ci le quotidien moom mi ngi ñëw ci Macky Sall gannaaw ba mu demee fële ca Paris forum bi moo taxoon mu dem fa moom nag dafa waxoon que ni kenn mënu ko intimider ci biir opposant yi ba tey ñoom nag ñëw nañ dawuñu benn yoon ñëw nañ di ko tontu si comme Sonko moom nag moom nee na Macky a peur Abdoul Mbaye moom nag nee na le tigre ne crie pas sa tigritude ba tey Bougane moom tamit ñëw na dooleeku ci ne il devrait faire preuve d'humilité ba tey ñu dem tribune moom nag loolu la ñëwaatee ci diggante opposant yi ak Macky Sall ñoom na daa mel ni Macky Sall la mu wax fële ne ca Paris dafa mel ni yëngalu leen benn yoon ndax Bougane Gueye Dany tam bokk coalition gëm sa bopp moom nag nee na la grandeur d'un homme se mesure à son degré Abdoul Mbaye ancien premier ministre ba tey moom nee na un tigre ne crie pas sa tigritude ba tey ñu dem ci Sud Quotidien moom nag ñëw na ci affaire ba tey Bougane Gueye Dany moom xam nga ni dañ ko rejeté woon ñaari yoon muy insister bii moom bàyyiwul benn yoon loxoom ndax dem na fële sa cour suprême nee na foofu lay mujjee ak ñoom ba tey ñu dem ci fi nga xamante ne moo di laas moom nag mi ngi ñëw ci li nga xamante ne moo di feebar bi di diabète moom nag mi ngi wane ni que Saint-Louis moom feebar boobule dafa lëmbe trop ba tey ñu dem ci l'Observateur moom nag mi ngi ñëw ci wàllum ki nga xamante ne moo di ñi nga xamante ne ñoo nekk fële ca prison bi nga xamante ne moo di Rebeuss moom nag mi ngi ñëw di leeral dundun bi nga xamante ne ñoom foofu ñu ngi fay dund mi ngi ñëw titre ne c'est juste inhumain mooy tey jii nii li ñu fay dund metti na trop loolu la bëgg wane ku ko bëgg xam nag na dem ci page 6 bu l'Observateur ñu jeexale ko ak li nga xamante ne moo di tàggat yaram di Stades le quotidien moom nag mi ngi ñëw titre ne une terre tout en maîtrise le RD Congo et le Ghana filent en barrage du mondial ami loolu lañ fi amoon ci lu gën a fas yéenekaay merci. alors di ko jaajëfal Mame Marème Ngom li nga indi am na solo bu baax a baax di la remercier tamit ci liggéey bu am solo boobu nga def ñu gis ne journaux yi tey riche na actualité bi riche na wax nañ ci politique wax nañ ci problème société y a le chômage y a aussi problème de santé comme diabète bi mais tamit li mel ni yenn conditions yi nga xamante ne tribunaux yi ñu ngi koy kii alors dama lay bàyyi rek nga wax ma yow ban point moo la gën a marqué ci actualité bi
bés bi. waaw point bu ma si gën a marqué mooy point bi nga xamante ne ñi nekk fële ca prison yi. ñoom nag nemmeeku nañ loo xamante ne yàgg nañ koo xeex mais dafa mel ni que bàyyiwuñ ci xel wala autorités yi aussi dañoo bàyyi du laisser aller dafa mel ni maa tey la fay nuróol parce que ñooñu mën nañ wax ni que dañ faa dugg pour ñu jàppale leen pour bu ñu fa génnee bañ a melaat comme ni ñu meloon mais dañ fay dugg nit moom bu nekkee ci ab lieu ngeen koy bundu xataal wala ngeen koy def yenn yi bu génnee dafay fippu parce que dafa naan feene li ma fay fekk xam naa ko et tout dootu ko ragalati tey jii nii buñ demee ba mu dugg fa dañ ko faa dugal parce que dañoo bëgg bu génnaatee mu régler ay famille wam récupérer comme ni mu meloon bi mu nekkee xale wala mu yaru wala tey jii nii mu bañ a am beneen problème ak ci biti mais gis nañ ni que foofu noonu tëddin wi metti na lekk yi metti na niñ leen di toppatoowee metti na te niñ leen di bundu xataal foofu bu baax a baax a baax a baax. mu nekk lu am solo li nga wax ay prison d'habitude bu ñu la dugalee prison mooy pour ñu yar la peut-être da nga def benn affaire benn crime ñu war laa yar rectifier la si loolu mais wax nga ko léegi dañoo gis ne ci biir prison yi des fois di nga gis ay nit ñu génn prison mais dañuy def lu gën a xaw li nga xamante ne moo leen yóbbu woon prison ba wax nga ko léegi xëy na peut-être conditions yi ñuy nekkee ci biir prison bi moo leen di tax a dem ba dëgër des fois c'est ça dem buy fifu dootuñu faaleeti dara alors que wax nga prison am na ñoo xam ne ñu ngi fa c'est pas parce que dañoo def ay problème ay ci am na ñoo xam ne dañu na ci am na ñoo xam ne aussi def nañ ay problème yu erreurs judiciaires je pense que ñooñu boo leen kiiwee boo leen jàppee c'est pour que nga rectifier leen ñu mën a conforme à la société. surtout n'est-ce pas. dëgg la loolu mooy rôle sax prison. boo déggee ñu naan prison loolooy rôle am dañuy xalaat ni boo génnee kii kat comme que dugg na prison bu génnee dina yaru dootul defati lii wala dootul defati laa mais da ngay gis léegi nit day génn prison sax day tàggu moroomu détenu ñi da leen naan maa ngi ñëwaat. kon cela veut dire kooku pareegul pour def dara kon loolu noonu boo xoolee du ñàkk jom du dara dafa fekk ni niñ leen di wan foofu noonu moo tax ragalatuñ prison wala tey jii nii miin nañ tëddin wi dafa metti tout le temps dañ koy wax mais damaa yaakaar ni autorité yi wala ñi nekk foofu noonu dañoo gumba wala duñ dégg parce que nit yi dañuy nekk yaa gis ku génn boo ko laajee nan nga dund foofu ñëpp mënuñu wax même baat bi mooy metti na tëddin wi metti na nit yi dañuy taxaw pour mën a nelaw boo ñëwee foofu boo nekkee bees buñ la ganalewul di nga sonn wala boo amul koo xamante ne dina la fa protéger di nga sonn foofu daal métti na trop. métti na gis nañ ne métti na tëddin bi métti na dundin bi métti na lekk gi aussi ak lépp seen condition am na noo xamante ne demewul noonu ba pare dafa am lu bari loo xamante ne dañ ko war a bàyyee xel mooy nekk prison taxul nga perdre say droit. si être humain ku nekk am nga say droit li lay yoon may. voilà mais des fois dañuy yóbbu nit ci prison. après genre perdaloo ko va dootul certes mën nañ la xam sa liberté dootoo génn tëj la ci 4 murs mais n'empêche que yéen yi droit war nga lekk ba suur war nga sango sa tëdd aussi war na kii donc je pense que loolu li koy saafaral mooy ñu jéem a pourquoi pas créer waat ay yeneen prison surtout yeneen bërëb yoo xamante ne dinañ mën a def ba prison nekk benn lieu boo xamante ne dañ fay jàngee wala dañ fay am na ñoo xamante ne dañuy génn prison di fa jàngee métier wala di fa jàngee yenn yi mais prison bi ñu gis fii nii Sénégal moom doxul jëmalewul réew kanam yarul benn nit te dafay gën a yokk sax insécurité bi ndax ñooñu nga xamante ne yenn situation yi ñuy dund prison da leen di dëxal da leen di tax a gën a dëgër dañ dootul faalee tax a di en fait di buñ génnee ok dañ leen tëj ba quelques ans après ñu génnaat mais bu ñu génnaatee même situation bi leen yóbbu prison lañuy bu ñu génnaatee loolu la ñuy kiiwaat du coup gis nañ Sénégal ay koñ yu bëri surtout Dakar ay koñ yu bëri nga xam ne kenn ñi moo faa dox guddi ndax insécurité bi donc yenn conditions yi dafay gën a tax
gars yi insécurité day gën a yokk insécurité bi à part prison yi ban kii moo la gën a. xanaa bi nga xamante ne rek sonal na suñu ndaw yi sonal nañu balaa ngay am liggéey da ngay sonn bay bëgg a dee wër stage des fois am na ñoo xamante ne sax dañ leen ci dañ leen ci bundu xataal wala ñu leen di teg loo xamante ne ñoom mënuñu ko mooy lutter contre chômage mooy mu nekk loo xamante ne moom bi nga ko daree wax que ni dañ ciy lutter yàgg na loo xamante ne wàññeekul au contraire dafa yokku suñu ndaw yi sonn nañ amatuñ liggéey dañuy toog gis suñu yaay ak suñu papa yi ba tey ñooy dem di lijjanti ji di ñu jox mu doon loo xamante ne boo nekkee ndaw am jom toog ci biir kër gi am say diplôme ba mu mat sëkk nga déposer ay stage wala nga bëgg liggéey amoo ko waaye diplôme aussi dafa nekk loo xamante ne dafa am lu mu laaj savoir donc nit yi nag dañoo gis ni tout le temps dañuy am ay diplôme am ay diplôme ba seen kër yi fees dell ba loo xamante ne mën nañ ko boyalee cent ans te xel bi pratique bu war defeewuñ ko noonu donc loolu yëpp day waral li nga xamante ne moo di chômage nguur gi rek mënu ci dara ñun tamit dañ cee am suñu wàll boo xamante ne dañ ko war a dox ami parce que tey jii nii buñ jàngee ba pare ñi ñuy jàngal surtout war nañ def noo xamante ne bu ñu jàngee ba génn stage bu ñu ut dinañ ci mën a sukkandiku ba am benn pratique boo xamante ne dinañu mën a dimbali ëllëg nguur gi tamit nañ ci jàppale créer ay emploi pour jeunes yi tey jii nii ñu am ci luñ mën a jàpp amee. mu nekk sujet boo xamante ne toujours actualité la nekk problème du chômage. Chaque jour gis nañ temps yee passé président defoon na benn cérémonie fee Diamniadio tuddee ba teg sax benn programme bu mu tuddee xëyu ndaw ñi mais jusqu'à présent gisuñu benn yoon benn changement chaque jour yi ñu ngi romb ndaw ñi ci buntu kër yi ci arbre à palabre yi ji ataaya parce que loolu yëpp amuñu liggéey to léegi wax nañu problème d'insécurité mais xëyu ndaw ñi sax cause la chômage bi cause la ci insécurité parce que ay tentation yu bëri lay indi ñàkk liggéey da lay yóbbee yenn tentation yoo xamante ne c'est dangereux mais tamit yaa ngi wax léegi état na jàppale mais certes xaw ma jàppale na sa fekk loxoy borom comme dégg ma wala na sa fekk loxoy borom te auto entrepreneuriat dañ ko war a frataal bu baax tey jii 1000 francs sax mën a emprunter avec 1000 francs mën nga si jënd sa dara commencer sa commerce sinon nga commencer sa poulailler am na ñoo xamante ne tey benn cuuc ak kii ba instant bi ay poulailler yu rëy la ñu yore donc je ne pense pas que dañoo war a toog rek di wax ne que état na ñu jàppale état na créer ay emploi certes état mën na ko def à condition que mu wàññi taxes yi si yenn entreprises yi mais tamit ci problème kii dafa mel ni école problème de formation tam bokk na si incompétence bi nga xamante ne jàngkat yi parce que léegi école la ngay dem ñu jox la diplôme vite fait doo xam tous dangay théorie rek doo après il faut nga dem si entreprise bi du coup doo compétent soo compétent wul doo mën a booster chiffre d'affaires kii doo mën a participer ci ñuy booster chiffre d'affaires entreprise bi du coup ko entreprise boobu du dem surtout yaa ngi doon wax xëyu ndaw yi Sénégal damaa yaakaar ni ñoom dañ leen tere loo xamante ne dafa am suivi wala dafa am loo xamante ne day dagg seeni projet parce que loolu bi mu tegoo ndaw yi ñëpp nee nañ alhamdulilah mais am na ci ñoo xamante ne xam nañ nu nguur gi di demee nee nañ du dem fenn donc loolu yëpp ñuy seetlu ci nguur gi wala ñu koy seetlu tey jii nii ci sunub liggéey wala ci sunub environnement mooy dafa nekk loo xamante ne dafa metti trop parce que buñ tegee projet normalement ba ndaw yi am ci yaakaar dafa war a am suivi
mais dañoo gis ni que projet yi ñuy teg yépp amu ci benn boo xamante ne am na suivi loolu tamit jar na bàyyi xel trop ñuy suivre projet yi ba ndaw yi mën cee gis seen bopp bu baax a baax parce que ñoom ñoo tax ñu toog fi te le plus souvent dañuy dégg chaque jour def nañ ay millions de temps chaque jour mais chaque doo xam fi mu kii toujours amul benn changement doo xam xaalis boobu fan lay jaar. fan lay jaaroo dëgg neex yàlla. métti na trop la problème de suivi métti na trop bi nga wax. te nag dafa am conséquence ay conséquences yu grave grave. immigration clandestine mais chômage moo koy indi. moo koy indi moom réew boo xamante ne moom gisoo loo liggéey. wala da ngay dajale say diplôme doo am loo liggéey moom ndaw yi dañuy def seen xel ni que peut-être bu ñu demee feneen foofu dinañ leen permettre ñu am liggéey. ba mën a jàppale seeni mbokk. doy na waar ak ci dem boobu tamit dañ ciy dund ay conditions yu métti ñenn ñu ngi jël bateau bi di jaar Zodiac di jaar ci géej bi loolu tout à fait que xam nañ ne risque la bu ñuy jël mais souvent ñàkkum xëy bi aussi da leen di pousser à ce que ñuy def lu nu mel. Bon à part chômage bi certes mën nañ ci développer 2 heures de temps te du jeex ndax sujet boo xamante ne tellement dafa large mais bon dañuy demaat rek xool. beneen actualité à part chômage bi gis nañ ni que diabète bi mu nekk sujet boo xamante ni problème maladie boo xamante ne boo limee fukki Sénégalais le plus souvent les 5 ou bien les 4 ay diabétiques lañ dëgg la diabète bi nekk na loo xamante ne mi ngi ñëw bu baax ci sunu réew mi mu nekk loo xamante ne metti na faj te aussi tamit mën na la jural yeneen yoo xamante ne doo comprendre comme tey jii nii seetlu nañ ni diabète bi lu ci ëpp Sénégal Saint-Louis lay amee mënuñu comprendre cause yi koy joxe peut-être suñuy alimentation wala ñun tamit aussi ni ñuy doxalee wala ni ñuy lekkee parce que sénégalais tout le temps dañ naan mënul lekk mais moom daal na biiram fees rek mais du xool santéem wala tey jii nii lu ko ci mën a gaañ diabète bi metti na torop doon na loo xamante ne xam nga tey jii nii booy lekk da ngay xalaat conséquences yi parce que tey jii boo bëggee yow looy lekk foog mu am suukar ba mu fees wala tey jii looy lekk foog mu niin mbatt ñun noonu la ñuy lekkee nañ ko waxta dee ñun noonu la ñuy lekkee bu ñuy lekk tànk saful suukar wala tànk niinul du kii te feebar boobu noonu déjà bu la dalee dalay tere loolu yépp non da ngay gis wax dalay tere loolu yëpp voilà dagguma la de mais da ngay gis yenn kii yoo xamante ne genre dañ koy tiitaroo le fait que nga lekk sa ndabbu niin étio dañ koy tiitaroo alors que loolu lan la lay dalay jural rek ay feebar kese la lay jural mais pas leneen waaw tey diabète bi aussi nekk na loo xamante ne am na ñu bari ñoo xamante am nañ ko te amuñu nuñ koy fajee comme piqûre bi ngay jël balaa ngay lekk yenn garab yi ak pour am na ñoo xamante ne aussi dañuy am diabète duñ leen expliquer nan la ñu war a dundee ci seen vie donc am na ñoo xam ne dañuy ragal lekk te diabète boo ko amee mën nga lekk mais da ngay choisir dañ lay jox régime boo xamante ne moom lañ lay tegal pour nga lekk mais am na ñoo xam ne dañuy ragal lekk ba diabète bi day dem ba créer leen benn ampleur bii nga xamante ne mënoon na faa bañ a yegg te aussi gouvernement bi aussi tamit dañ leen di ñaan aussi pour ñu yombal faj bi metti na trop kenn koo ne dafa am diabète tiit na daw na di yaakaar fan lay fajoo wala fan lay jënd jee garabam dagguma la parce que li gis nañu yéenekaay bi moom muy xamle ne lu toll ci 60% ci ñoom dañuy ignorer ne que dañoo am diabète waaw xëy na ragal boobu noonu moo tax des fois da leen di dal mais duñu mën a gëm ne ñun kat dañu feebar te alors su fekkee gëm nga ko teel nga dem hôpital je pense que traitement da ngay suivre sa traitement rek mën na bañ a am benn ampleur boobu dëgg la mën na bañ a am benn ampleur boobu mais aussi tamit am na ñoo xamante ne même bu fekkee am na ñoo xamante duñ ko xam am na ñoo xamante ne dañuy toog tant que amuñu benn dagg boobu dem ba indi ko ba tey jii ñu war a dagg sa loxo wala dara duñ xam ni diabète nañ
wala tant que benn feebar dalu leen ñu dem di xool parce que léegi boo demee hôpital même bu fekkee dangaa ñëw ni damaa siburu sax dañ lay defar test diabète ci yenn hôpital yi yoo xamante ne ñoom moom boo ñëwee ne damaa siburu sax dañ lay defar test diabète am na yeneen hôpital yoo xamante ne da ngay ñëw ne damaa feebar ñu commencé laa def yenn perfusion yi duñ xool nag dangaa diabète wala diabétoo te loolu mën na la indi ay loraange yoo xamante ne doo comprendre nan ngay def ba génn si donc hôpitaux yi nañu xamaat ni ñuy fajee seeni patient ndax looloo tax ñu teg leen fa looloo tax ñu def métier bi amul bi xam ni ñuy fajee seeni patient ba tey jii nii même bu fekkee dañoo am diabète sax duñ def yenn erreur yi ba feebar bi yokku. Je pense que aussi que dañoo war a sensibiliser Sénégalais de telle sorte que bu ñu sentiratee dara quelque chose qui ne va pas après ñu dem ça ne coûte rien dem hôpital signalé wu ñu consulter la su fekkee da nga am diabète dina la monsieur wala madame lii de moo la dal ak lii ak lii mais lii moo koy saafara ak lii dañ la bindal dara dinañ la bindal traitement mais nag am na ñoo xam ne danañu dem danañ def loolu yëpp mais traitement bi nañ dul respecté. Et je pense que c'est inutile dem ba hôpital ñu bindal la ne jënd say comprimé ñëw denc ko kër ga ay ko ordonnance bi lu ñuy loolu kay te gis nañ jarul ngay demati hôpital voilà dañuy ñëw denc bu ñu leen ne régime lekk leen lii ceeb bi wàññi leen ko ñoom duñ ko te sénégalais lu ci ëpp boo leen waxee boo leen joxee régime ne leen ceeb bi di ngeen di tibb ngeen xam nga lan lañ leen siy tegal boo leen ñu teree ceeb mooy dee nañ donc duñ ko bàyyi kon cela veut dire duñ ko bàyyi dañ koy añee di ko réeree di ko ndékkee sama genre séeréer yi nga xamante ne dañoo bëgg ceeb duñ ko bàyyi ñoom rey leen ak ku leen bàyyiloo ceeb wala yenn sucré yi la ñemale li nga wax benn point la laalaat muy Sénégal suñu alimentation yëpp dañ ko basé wu ci ceeb alors pourtant am na dugub baa ngi fii yeneen ak yeneen mais problème de transformation lañ am. te bu fekkoon sax nag doguma la bu fekkoon sax nag dañoo yem ci sunu ceebu réew. ceeb non parfumé bi non duñu am problème boobu. mais ñoom tant que ñu parfumé duñu am jàmm. bu fekkoon ci bio bi lañ yem. suñu ceebu réew. lu ñuy utiliser mu nekk loo xamante ne fii lañ ko defaree Sénégal. problème boobu noonu doo fi dégg. c'est vrai alors nañ ci bàyyi xel bu baax te di toppatoo digle docteur yi ndax mën ñu muccal ci yenn feebar yi waaye bu ñu ko jógee am na point politique bu gën a bu am importance élection locale yi ñu war a am le 23 janvier 2022 mais temps yëpp dañoo gis ne lëmb na àdduna bi chaque jour ñu ngi dégg élection locale ba li ci gën a récent mooy candidature bu Bougane Gueye te gën a def sax kii coow gis nañ moom déposé na kii wam listam ñu rejeté ko mu saisir cour d'appel ñu rejeté waat ko mu woote conférence de presse ne cour suprême lay dem waaw Bougane moom daa mel ni moom Dubaï te noonu la sax boo bëggee dara ñu gis ni que tere nañ la ko te yow nga seetlu ni que ñi la ko tere tey jii nii teguñu ko ci ay fànn yu leer wala dañ la ko tere parce que am na peut-être am na fu ñu toog wala di jot ay ordre yoo xamante ne ñoo leen di def loolee donc doo bàyyi da ngay insister donc dañ koy ñaan rek tey jii nii bu demee Cour suprême wala bu fa yeggee ñu rejeté waat ko dañ koy ñaan mu reculer waat parce que loolu tamit ci leader la bokk des fois boo demee ba xam ni lii nii samay wala tey jii nii samay noon fii lañ ma bëgg séentu mënuma ko am wala tey jii nii ñi ngi may bloqué yow da ngay dellu pour reculer pour mieux sauter tey jii élection locale yi du jeex déwén wala mën na am n'importe quel moment donc dañ lay ñaan boo demee bañ téye la ba mënatoo dem dañ lay ñaan nga delluwaat parce que Sénégal jàmm rek a fi xew. ñu mën a am ay élections jàmm rek a fi mën a xew ñu am ay élections ci jàmm dem def ko ñibbi ci jàmm parce que tey jii nii boo gisee population bi tiit nañ ci élections locales yi. parce que Sénégal da ngay gis lu ndaw dañ koy jël def ko lu rëy bëgg créer violence bi da nga ko fiy gis bu baax a baax te lu koy indi mooy politique
des na weer élection yi des na weer mais dañu gis ne depuis ay mois boobu muy des ay 4 mois et tout chaque jour lan ngay dégg élection locale. mais c'est vrai li nga wax léegi aussi am na solo mooy que su demee ba fekk am na droit dem saisir. ñu ne lii après mu contester. mais nañ koy def de façon boo xamante ne dafay rafet. mu bañ a am violence ndax affaire politique dafa xaw a sensible. gis nañ fi ay attaques. yu si gën a bees mooy entre militant Doudou Ka yi ak Ousmane Sonko je pense que problème boobu noonu ñuy ñaan rek mu yem foofu ndax leader yi war nañoo xool seen bopp def de telle sorte que seen militant yi bañ a yenn attaques yi bañ a amati si seen kii bi parce que yenn attaques yi li koy waral mooy yenn discours yi nga xamante ne seen leader yi ñu ngi koy amel. c'est vrai seen leader yi ñu ngi koy amal dañuy inciter seeni militants ba ñuy def violence. tey jii nii bu fekkee yow da ngaa woote ne que ni buñ demee bu ñu ñuy defee lii ñun nañ leen def lii donc ñoom bu ñuy ñëw ci seen xel dañuy ñëwee ak esprit boo xamante ne tey jii nii boo gisee kuy dem ci meeting wala kuy dem ci benn réunion di yóbbu arme blanche wala di yóbbu ay kenn xamul looy yóbbu donc loolu jàmm yóbbu la fa te loolu yëpp li koy def mooy seen leader yi donc seeni communication dañ ciy jiital violence déjà seen communication rek dafa violent déjà ni ñuy waxee ak ni ñuy jëfee day nekk loo xamante ne te bëgg dafa fort tey jii nii seeni militants dañ leen bëgg moo tax ñu ànd ak ñoom donc kooku bu doon xaru sax ñoom tamit dañuy dem xaru donc ñoom ñi jiitu ñooy am esprit de dépassement xam seen bopp des fois dañuy dem ba xar si dañuy xër ci ñoom politique bi donc leader yi ñoo war a xam ni ñuy doxalee ñoom li ñu beneen ponk mooy Macky Sall dem na forum de la paix bu nekk Paris wax na fa nee na kenn mënu kaa intimider gis nañu opposition bi ku nekk génn na ay li ci mel ni Abdoul Mbaye am na aussi Bougane Gueye Dany moom ñu doon waxtaanee léegi ak Déthié Fall gis nga tontante boobu noonu même Ousmane Sonko gis nga tontante boobu noonu ñu seetlu ci homme politique yi defante bi toog fee wax kii toog fii wax moo tax suñu réew mënul dem kanam ñoom duñu liggéey ñoom nañuy wax rek toog fii ku nekk di wax ku nekk toog di gaaruwaale moroomam kee bu ci gisee boppam di tontu genre yooyu noonu rek la ñuy nemmeeku ci fii ci Sénégal comprendre nga genre yooyu noonu la ñuy nemmeeku moo tax ñun mënuñoo jëm kanam suñu xel mënul développer parce que à chaque fois boo gisee ci actualité yi loolu rek ngay gis doo gis réalisation doo gis ni kii def na lii réaliser na lii tabax na jumaa wala merci wala créer na emploi tontante defante kase moo am ci politique bi loolu lañ seetlu yow Ami. alors ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax xam ni politique du langue xeex tontante kii su ma waxee lii damay xool lu gën a xaw ma yàq ko je pense que loolu c'est pas le plus important mooy yow politicien la lan nga bëgg jël réew mi fexeel de telle sorte que réew mi Sénégalais yi wóolu la ba mën la dénk seeni réew à travers programme bu baax à travers comportement parce que comportement bi tamit c'est très intéressant mais génn wax yenn wax yoo xamante ne dafay inciter dafay inciter yenn militants yi te xam nga ne ñii buñ jógee foofu mu am aussi benn riposte te loolu yëpp dafay indi problème mu nekk ay soucis yoo xamante ne ñu ngi koy faral a nemmeeku temps yi li si bëri mais di leen invité rek à ce que du temps yi rek de yàgg na mais loolu moom ci suñu politique la ma exactement mais instant bi dañu nemmeeku ne comme élection yi ñu ngi kii ci la gën a bëri te dañuy dem ay temps yoo xamante ne bon élection amuletu gars yi dañuy xaw a bàyyi mais ak campagne électorale yi dafay dafay doy waar. waaw campagne yi moom xanaa ñaan yàlla rek semaine bee ci ginnaaw yaa ngi dégg homme politique yi ñu ngi woote tout le temps jàmm. ñu ngi woote tout le temps jàmm parce que xam nañ ni que population bi tiit nañ ci élection yi trop tiit nañ ci trop. te gi seetlu nañ ni élection bu fi am wala tey jii nii lu fi xew rek benn njublang dina ci am. comprendre nga looloo tax sénégalais yi dañuy tiit. benn ëmët war a am yaay instant bi nalawatuñ surtout yaay yoo xam ne dañoo am doom yu sob yoo xamante ne ñi ngi fépp
tey ñu dem Sonko suba ñu dem Barthélemy tey ñu dem fii ñu ngi fépp bëgg yuuxoo sànni xeer yaa yooyu na la watuñ wax dëgg neex yàlla dañ leen di ñaan rek ñu def ko ci jàmm ñu yegg si jàmm def ko noble dem voter ñëw toog sa kër xaar résultat yi génn. alors c'était important xam naa dañ koy yemali fii rek lan ngay tàggoo. waaw damay wax téléspectateurs yi dama leen di remercier déjà surtout yow Ami géré nga tey moom géré nga. tey suñu yaay ji gisuñu ko. suñu yaay ji gisuñu ko ndeysaan wéetal nañu trop di ko nuyuwaale aussi moom fi mu nekk di nuyu di tàggu aussi téléspectateurs yi di leen wax que ni wàllum chômage bi moom lenn rek moo ko mën a faj mooy ñun ñu jug taxawal suñu bopp ay financement taxawal suñu bopp dëggal suñu bopp créer ay projet créer suñu bopp ay emploi tey jii nii man bu ma créer emploi ba commencé ci développer tey mën naa recruter ay nit ñoom tamit liñ ci am as tuut biñ ci am mën nañ ci jàppale seen bopp jàppale ci seen waajur donc dañ leen di wax rek ñu jéem a ñu bañati xaar ñenn ñi nga xamante ne ñoom dañuy nekk fii di dàgg sant rek defuñu ay benn réalisation donc buñ leen xaar pour suñu réew jëm kanam donc nañ créer ay emploi nañuy laaj financement di xalaat ay projet yu baax yoo xamante ne boo ko tegee dina mën a jëriñ Sénégalais yi incha allah xanaa loolu moom je pense que buñ ko defee moom Sénégal dina jëm kanam te ndaw yi dinañ gën a naay incha allah dinañ mën a am Sénégal émergent bu Macky Sall ok muy importance auto-emploi mu nekk loo xamante ne c'est très important entrepreneuriat ndax wax nga ko léegi boo entreprendre di nga mën a jàppale sa bopp mais jàppale sa entourage mais tamit des fois nit ñi des fois ñu si bëri dañuy am yenn talent yi nga xamante ne dañu nekk si moom si ñoom mais des fois duñu xam naka la ñuy def ba exploiter ko mais rek ko damay naan ku nekk côté bi nga xamante ne ci sens essayer ko exploiter ça peut t'aider dans la vie mu mel ni rek heure bi dafa xaw a kii daf ñu xaw a xoj di leen jox dig daje ëllëg incha allah ci seen beneen matinal lekket gi mën na am ngeen àndaat seeg man mais tamit mën na am ngeen ànd ceeg Mariam Ba comme d'habitude moom moo ko doon def alors merci beaucoup di leen remercier